waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen jox seen wàcc waaye di leen jaajëfal di leen masaw ndax yéen sonn ngeen saa yi ñu xëyee paas ñëw metti na yaa may dégg fi may njëkk a ñëwee mooy ca man dama koy commencé ci commencement ba doog a ñëw ci paa bi bi mu bëggee jënd kër Pa Mbacke Fall mii bi mu bëggee jënd kër sama papa moo jënd fii ñu tuxu si fi bi ñu fi tuxusee ñoom ñëpp ñu yendu si fi mun na ko njaga damaa bëgg de wax dëgg yàlla fii de moom neex na ma maa bëggoon su nga utal ma foo xam da lay jege wala da ngay jàkkaarloo yàlla def mu am fii ñu jàkkaar sama papa ne ko am na fii mu ne kon bu subaa dinaa ñëw ma indi xaalis bi nga jëndal ma fi mu tabax kër gi indi ko sama yaay moo togg laax bi mu ñëwee jour tuxu bi boobu Fallou xale la Baye Zall moom mi ngi naam lu ndaw la lu tuuti yaa ngi may dégg wax dëgg yàlla yaayam nekk fi nag ñu nekk mu rafet ñu togg tëj kër yëpp fii lañuy lekkee si lépp kafe yaayam bu xëyee moo koy seggal xale yi góor seggal ko jeeg ju ndaw ji parce que Seydina Mouhamad gis nga li ñuy wax nii ku nekk da ngay tëdd bàmmeel ëllëg looy wax rek na la leer lu la leerul bu dugg ci kaa bi ñun bëgguñu képp kum leerul bul ci dugg parce que ñun li ñuy wax dañ koo ñime dañ koo assumé bu ñu police woowoon wala tribunal lii ñuy wax loolu rek la ñuy wax seen ndax loolu la ñu gis yaa ngi may dégg mais bi nekk nit ku baax njabootam yi nekk ay xale yu yaru nag yu yem yu réglé yàlla def ba maire bi gaañu mais bi mu gaañu un an la paa bi toog sama papa mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen sama papa ne ko war nañ laa xoolal nag ndax toogaay bi nii metti na ci borom njaboot ci la bés beneen xarit di Pape Adda Fall mu ne moom gis na ku nekk Mbuur xale bu yaru nangam ba ñu sama papa moo ko jëli woon mi sëy si sama papa moo ko jëli woon boobu mi ngi dund moo ko jëli indi ko ci kër gi mu def fi at moo xale yi boobu sama papa gaañu mi ngi dund moo xale yi saa yu ñëwee wax si xale yi sama papa nag Fatima mu ñëlal xale yi ndax ñii ay jirim nañu seen yaay dundul soo duggee ci kër gi mu ne xëpp nga garab nga dugg ci kër gi mu ne indi nga gàllaaj sama doom bi jaara ngeer sosol na ko fi attaaya ndax ñaar kër dañu doon defante ni attaaya ak nii jaara yóbbu fa attaaya rakam naan mu ne jaara dafa sotti attaaya ji garab ba biiru rakam mi ngi metti yaa ngi may dégg kon kii dafa mystique Fatima Dieng gàllaaj la am dafa am gàllaaj xaw ma fu muy cibbee de waaye war nañu koo wax dafa gàllaaju man ba ma juddoo 75 laa juddoo ba tey mais musuma gis femme bu mën a ñime gàllaaj nii xanaa booy def ba mu yàgg nga seet yàlla ak yonantu bi nga bàyyi xam ne yow di nga dee mais moo xale yi mu ne noonu ba xale yi génn ñu jigéen ñi génn dem yaraax nekk fa lu yàgg daal di ñëwaat yàlla def kenn ci ñoom ummi mooy magu Fallou maa ko fat fii mi ngi sama néeg man ak moom ñooy tëdd maa ngi moom ñooy tëdd ci kaw lal bi ñetti doomam tëdd ci suuf sama ñetti jànq yee tëdd ci suuf ñuy góorgóor te kër baayam gi ne yàng est-ce que loolu logique na seen papa du xool xëppi ko bëtam bii xool njabootam yi alors lu ñuy wax da leen a liggéey daf leen a liggéey ma pare ci Fatima Dieng may ñëw. balaa ba ma ci dogg bi ndax dégg nañu paa bi dafa wax ni. dafa mus a jotee ak ummi moomu noonu. guddi bu muy tëj buntu bi. waaw daanaka ummi bu mu koy saaga sax. man maa ngi taxaw yow yaay témoin bi yaa taxaw. ba laaj ummi nga ne ko yow kan ngay waxal mu ne la sama baay. donc le lendemain nga daal di fàtt loolu nu mu munee nekk. li muy wax nii damay waat damay juré si yàlla fekkente ne ma fekke naa loolu sama njaboot gii yàlla ma fekk seen njariñ ndax samay doom ñoo ma gënal ku ma mën a am fekkewu ma loolu barki Seydina Mouhamad fekkewu ma ko deuxième fois xeex bi ñuy wax fekk na sama mag bu jigéen doomam bu góor mooy ngénte puut man ma dem fanaani fa ca puut ñuy ngénte dimanche boobu ndaxte rayante nañ fii moo papaam ummi da doon roon dox ci kër gi papaam ni ko doo ko fi duyee tantaam jóg ñoom ñëpp ñu song ummi yor ay kuur dóor ummi ba mokk rumbax ak ay doomam yu góor yi ñu sot ummi ñoom ñëpp dóor ko ba muy bëgg a dee man fekkuma fi loolu fekk ba waaw man fekkuma fi
mënu ma ci assuré dara ndax loolu man fekkuma fi man li ma fi fekk. ummi da doon provoqué jabar ji wala ñi nekk ci biir kër gi. fu mu fan la koy provoqué moom kay ñoom kay ñoo jàpp xale yi rek di leen sot xam nga man mii kër gii gis nga ni mu yaatoo bu fekkoon tey jii ñaan ma ko yàlla sama yaay dafa dëddu sama papa nekk fi ak beneen jigéen ndax jigéen dafa man lu nekk chaque jour nag gor su nekk ñu lay tegal loo naqari sax bu yàgg nga génn abal leen da ngay génn ndax papa bi la jur sax am na loo xam ba la ko tegee muy dund da nga koy bañ ndax sa nawle la ñu waxante dëgg lépp rek femme bi moo tas dëkk bi moo tas kër gi moo tas koñ bi moom Fatima Dieng muy Njoogu Dieng muy dafa gere faasam boobu di mel ni geenu fas moom la ñuy waxal ñoo ngi koy wax nëbbu ma man làqu ma comme guerre ngeen woote la guerre na guerre bi tàmbali na guerre bi saf daw ñu yotaa ñun fii lan dëkk dañoo sunu baay ba dagg jotee dafa dagg dëkk kenn ëppale wuñu buut bañ fii ñëw amul ndox amul courant comme nag guerre ngeen woote diggante Buur ak Dakar nay miti ñun daw ñu yotaa Pa Mbàkke nag ma koy wax ni ko man dama génn ci yooyu man dama génn ci moom man génn naa ci moom parce que du baax doon yërëm ku wax ma taxaw ne la déedéet pa bi gàllaaju ko jàpp bu leen ko kii défendre ko mais man pare naa ci yow Pa Mbàkke pare naa ci yow définitivement nga may seere loo xam man fekkewu ma 3 heures du matin man nan laay def ci mbedd waaye nit du taxal nit de man reer tëdd laa xam reer tëdd ummi reer tëdd la xam ñun 21 heures fekk nañ suñu déeg bi ñun ñëpp matelas bee bu ma xëyee moom laay lal ñu woo ñu añ ñu wàcc añ bu ñu añee ñu ngi waat suñu biir néeg am nañ télé yor nañ téléphone Mbacke Fall nag nu ma génn ci yooyam ndax bugguma ko wax lu ko naqari tàngal nga sama xol ba mu jeex tàkk nag bu ma ko wax du sama papa séqatuma ak moom dara bu séqatuma ak moom affaire papa séqatuma ak moom affaire papa mati nag moom yow moom déclaré nga bala may say raw be yi ak géwal yi guerre yow moom yow moom dara du la doy dëkkoo fi fee nga dëkk tëggeej yow bi ngay wàcc tëggeej ñoo nga fa lañ fanaan nga fekk fa sa aawo fekk fa say goro fii dara umb fi ñu lay ngénte taaw ña nga fa lañ yendu kenn ku la gërëm sa aawo da lañ topp di ko gërëm di ko feccal yow ñëpp di la ngumtee ci xew ba ñun ñu ñëwoon ci xew ba sax dañu am gàcce barki si mag ji boobu ji ngi jàmmante yéen tam mag ji boobu ñi ngi jàmmante moom salaamante moom mu yóbbu ñu ci xew ma ñu ànd ak moom dem ci xew ma barki Rasulullah billahi ñaar ñoo gis ba mu solu jee ba ñëw daa sëgg néegam di jooy ñuy gërëm aaw ba may ma non ñun duñu gërëm amuñu gërëm ndax ñun nekk ñu fa muy sëy mais keroog moom suñu bët ñu may aaw ba lañu jàpp di ko gërëm aaw bi di sañse ñu koy gërëm mu dugg néegam jooy ndax ñu dara ombuñu ci ña nga fa mati guerre bi foofu la tàmbalee kon déedéet guerre bi tàmbalee wu foofu loolu ci doomu taawam laa lay wax li ma lay wax dafa yàgg doomu taawam la instant bii nag comme ñaata doom la am du fii mati mi dëkk fee foofu dëkk tëngeej la dëkk ñun dem nañ ci xewam ñaari yoon xam jëkkëram xam mu jëm awa la tudd yaa ngi may dégg kon li may wax xam naa ko fa muy sëy amu fa ndam moo tax muy bàyyi këram bu xëyee ñëw fii di ñu saaga ay nday di ñu cottal te ñun ñoo ko dàq cottalante fi mu ne guerre bi moom yëngu na ñun dootuñu noppi bukk ci àddina barke Yeesu yonent bi Fatima nag moom tànk bu bawul gaa laaj moom dina dee ndax yaayam ji ko jur nee na ko boo tëjee xale bi ma bàyyi la àddina ak àllaxira yaayam musu fi teg tànkam depuis mu tëj xale bi yaayam musu fi teg tànkam yaayam da koo mere buy dem police ba jëkkër ji lay àndal muy Pam Mbàkke ak caga bi ak moom ñooy ànd dem ca police ba àndu la kenn ñoom doo ngay ànd te ñun dañuy def ay kaar fàllu bii lii bu ko deful woon duñu sonn bàyyi suñuy liggéey dañu waxante dëgg waay wax dafa metti est-ce que yéen tam jóg weesuwul moment bi mu koy def il y a 5 ans de cela lan moo tax mobilisation boobu nee na bi mu tojee fàll ba pare ñu toog fii mu ne lii togg naa ko 3 ans nee na moom dañoo tëdd di nelaw moom mu di ko togg 3 ans kon xam nga li mu xamuñu ko buñ ko xamoon du tëj fàllu de bu ñu leeroon ni moom mi ngi ci kon duñ tëj fàllu ñun dañoo foogoon rek problème boo xam ne nii la après day arrêté wu. waaw. non da nga foog ma sof la man li kii wax sax foofu laay interpellé fa laay duggee maanaam lim na 3 ans yooyu affaire bi mu door a am avant ñu koy yóbbu léegi nag loolu yàgg non dama koy wax rek moom mu dugal non waaw ok kii femme bi nga xam ne bu baax waaw boo paree boo ñëwee ma ñu may la si benn crédit ndax nga jënd sa wi ma maanaam bi muy door a am xam nga femme bi déjà dafa ne sama yaay mii da ko naan sama yaay dem na ci këram ba tàyyi man mii di wax ak yow bi mu ne xale bi dafa yuuxu ma toog fii mu ne wooy ma daal daw dugg ma sant lu xew loo yuuxu mu ne ma mu ubbi taatu doom ji mu xonq cooy du deret de
ma ne ko lii lan la tante yow nit ñi taxaw nga ubbi si taat doom ku ne di kii ni mu ne Fallou moo ci dugal xeer ma ne xeer ci taat man ma jël sama baaraam ma riidital ko ci mbir mi xale bi ma xool ma ne ko lii amul dara mag sax boo ko ubbee mu xonq yow tëjal sa taat doom yi waaye lii da nga yàq sa doom ji sama yaay chaque jour sama yaay ak tanso de kangi dañoo daw ci diggante bii ba dee chef de quartier nag moom li ñu ci dem moom kenn xamul du mu toll dañoo fu nekk sama yaay mi sax paa bi convoqué na ko moom maître de kangi. est-ce que yow police woo na la ginnaaw bi nga ko defee yow yaa nekk premier témoin bi xool xale bi ne ko lii dara la dañoo woo kenn ay affaire am ca kaw la jógee dañoo woo kenn woowuñu kenn buñ ñu woowoon ci saa si ñun dinañ intervenir wax li ñu xam maire bi muuru maire bi man sama jour spécial la déggoo li ma la wax man dama toog fi ci mbedd bi ay 2 heures mu yuuxu xam nga dama ñemee mbedd mu yuuxu ma dugg ci biir kër gi fekk ko fi ci biir néegu biiram ay 14 heures mu tëral xale bi ubbi tànk yi may li ma eggali ba pare mu yuuxu bi mu yuuxoo man doo nga maa toog ma dugg ci biir ma taatu lan ngay yuuxu mu ni ma Fallou moo dugal xeet sama taatu doom mu ubbi taati ma ne ko tante xeet lan lañ koy dugal taatu doom mu ne ma li ma la wax moo am ma daal di jël sama rox mu ne ma xool taatu xale bi ni mu xonqee mu ubbi ko ma ak ñaari baaraamam man ma ne nii gisuma lu taq ma ne ko waa tante yow lii moom taqul dara lan la bàyyi sa taatu doom bi ni nga koy ubbee ak a tëj mu ne ma lii nii ma ne ko tante bàyyi coow li mu jëm mu ne ma dama ko bàyyi yoon moo ñuy àtte man booba laa gëj a wax yàlla moo ma tiim juróomi at yëpp jamono boobu fekk na Fallou mu nekk ci biir kër gi wala Fallou boobu jour bi muy def wax loolu boobu Fallou xëy na nekkul ci kër gi man li ma fekkee man feet Fallou parce que man yéeg naa ci kaw bi mu waxee loolu damaa bàyyi maire ma ñetti escalier yi moo ubbi buntu Fallou fekk kenn ñëw fekk Fallou liggéey na man li ma wax damaa leer waxu keneen waxuma ko mais man sama wax li ma gis laa wax li ma gisu gisuma ko ay yoon nag bu Fallou rootee ci robinet bi di sangu mu këpp ko di jël ay bant di ko dóor Fallou ma ne Fallou dafa baax boo ko defoon sëñ Saliou Diong mais mu raar ak yow mais Fallou xale bu yaru la xale bu baax la xale bu am diine la su bëggee jàmm coow li jeex na bàyyi Fallou na ko bàyyi mu génn fa Fallou toog kenn teg ko fa moo ko fa riig moom moo ko fa riigal te dafa jur nag na ko gédde bon na torop jaajëf